إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المخفى ناصر الحق بالحقير ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المخفى ناصر الحق بالحقير ألا إنني أرجو من الواسع الحقير. mbokk yi boo leen gisee fii ñu taxaw xam ni ñu ngi Gelor tànn ci benn dëkk muy Ngembe dikk fi nag ngir xamle taarixu dëkk bi ñu ngi fi fekk sunu maam di kilifa ak Ngembe muy sunu maam Serigne Dieng dana ànd ñun ci taarixu dëkk bi ana li indi fii sunu maam Amérique bi fii ci dëkk bi dana itam ànd ak Serigne Mouhamed Dieng ci taarixu dëkk bi ñëpp xam ko ràññee ko ci li nga xamante ni mooy tur bi chaque jour muy ñëw ci li nga xamante ni mooy xamle mbokk gi xam taarix bi lool incha allah rabbi dana ànd ak yéen itam ba li nga xamante ni mooy daqaari maam européen de Dieng ak mbooleem fi nga xamante ni moom la fi suñu maam yi bàyyi woon muy taarix lépp loo xamante ni am na ci dëkk bi tey taarixu maam rek danañ ci ànd ak yéen ànd ci nag ak sëñ Mouhamed sëñ Abdou Khoudoss mu jóge Daaru Muxti dëgg yàlla ñu def fi dinañ fi def liggéey bu rafet lépp rek ngir digtal mbokk yi li nga xamante ne mooy sunu taarixu maam. képp koo xamante ni yaa ngi ñuy diglu rek nga teewlu bu baax ñu jox sunu maam Serigne mu ñëw ñu ci taarixu Ngembe bisimilah. nu ngi leen di nuyu ci nuyoo gu gën a rafet di leen dalal jàmm di leen teg ci seen wàccuwaay di bëggit ci li ngeen def lool muy dox ak bokk ak xañtu sa cosaan fii nu toog nag Amari Kébé ñii nu fi tiim tey mu nekk fi nu nekk ci ab xabrum war na fee am téeméeri at ak ñeent fukki at yu topp ndax maa ci sama juróom-ñetti fukki at yu topp te ka nga xam ne mooy sama mag mu war a doon ay juróomi tofeelam wala juróom benn at ma mu ganee àdduna la Amari Kébé ñëw fii Amari Kébé nag bi mu ñëw fii am na ay mujjisaat yu mu waxoon doomu aadama yi teg ci seen bët ndax toog na ba benn bis mu xëy soxnaam suñuy wax Siini Saar mu ne ko nañu ma mbaaral ci wanag wi sang ma ba ma set toggal ma ab laax daldi woo jarbaatam bu ñuy wax Mbay Ndumbe Njaay muy bàyyi Fàllu Njaay jàngkat ak benn doomam bu ñuy wax Mor Jeng turam bi siiw ñu di ko wax mbër mu ne leen am naa wenn nag ñëw leen dem jëndal ma weneen nag moom lañ may reyal fabu naa ñu dem Mbay Ndumbe ak Mor Jeng di mbër dem jëndali ko aw nag mu wax leen ne leen bu ma fi jógee bu leen ma yóbbu ca sëg ya booba fii mu nekk tey fii mu tëdd tey ñu tiim ko ak fee di armel ya war naa mat genn wàllu kilomètre mbaa mu ëpp ko mu ne nag bu leen ma yóbbu ca sëg ya ndax du ma néew sëg damay wettali ko ñu def ko fii ci weti kër gi samp fi silaan nuy dem ba jamonoy dox di dox ba 1950 dëkk bee mu nekkoon jumi lakk ñu dikk toxu si fii fi moom dikk wër ko bi ñu dikkee it natt dëkk bi wër ko mu nekk ci buntu kër gi silaan su fi nekkan man sëriñ mii di wax ak yéen maa ko dajje muy 1950 war a doon juróom-ñaar fukki at ci man bi ma ciy dugg mu war a doon juróom-ñaar fukki at ak benn nuy dugg ci ñaareel bi ma dajji silaan si jëkk ko sàkkete barax ma dem ba yàgg ma di ko sàkkete gi tax ma dem ba sama borom yàlla dogal ma tabax ko xadd ba sama mag
ju ñuy wax mbër Dieng Mor Dieng mu nekk Daaru Rahman moo yebal Moustapha Dieng doomam mu indil ma seng ya ak bant ya ak ka koy daaj ñu seng ko ba tey jii nu nekk ci. Mor Dieng moomee moo indi peinture ba ko rafetal ñu rafetal ko ba tey jii nu nekk fi. loolu de mën naa leen ko wax ci mujj saati Amari Kébé bi muy dikk fii it am na yaar yu mu ci waxoon noonu na it bis bu ngeen may denc di ngeen gis lu ngeen mës a gis wax nañu it ne bis ba ñu koy denc ba defar armeel bi ba di ko maasale armeel bi yëngutu ne yëngutu goo xam ne mbooloo ma la ñuy bari bari ñaari nit ñoo ca dawut ku ñuy wax sama baay Maxaali Jeng ak sama baay Amadou Matar ñaari ñoo ci dawut te li ma leen di wax seereel nañ ma ko fii ci dëkk bi dem naa fi Ndakaaru it génn góor ne ma fan nga dëkk ma ne ko Gelor mu ne ma fan ci Gelor ma ne ko Ngembe mu ne ma man xam naa ko de ma ne ko man de foofa laa dëkk mu ne ma kan moo di sa wayjur ma ne ko Mbër Jeng mu ne ma sama am bis ba ñu koy denc def na loo xam ne ca laa ko ma sa fekke ca laa ko mujj a fekke armeel ba yëngutu na ba ñaari nit ñoo fa dawut ku ñuy wax Maxaali Jeng di doomam ak ku ñuy wax Amadou Matar Jeng di doomam di doomi magam ñoo fa dawut loolu day mën nañu koo seere ci kii fi tëdd te ji dëkk mu ngi ci buntu kër gi fii mu nekkit ñaari sëti Sëriñ Tuubaa it fekk na ko fi muy soxna suñuy wax soxna Xadi Sàll di doomi Alaaji Baara di doomi Sëñ Fallu Mbàkke di doomi Sëriñ Tuubaa doomi Alaaji Baara joojee yaayam soxna Xadi Sàll la ko tuddee sam borom yàlla dogal sam baay Mor Dieng jox Alaaji Baara ab jarbaatam ñu di ko wax Astu Mbàkke ñu am doom mu nelaw ñu denc ko fii fi maamam. soxna Astu Mbàkke bi mu bàyyikoo ci Alaaji Baara dañ ko dénkaat kilifa gu mag di mbokk gu mag di Alaaji Samba Jenn Alaaji Samba Jenn nekkoon commissaire police u Caaroy wala Pikine ca lañ ko dénke woon mu amoon kër Pikine tali bu mag fa la maam Nogoy Siini nekk ba fa la wàccee liggéey ak soxna Astu Mbàkke doomam joojee. am na keneen ku ñuy wax kooka jotul wala amu tur waaye sëriñ Abdou Koumba Suuna di doomi sëriñ Baara Mbàkke sëriñ Baara Mbàkke mooy way juróom borom guy mbind kooke itam sa baay jox ko doomam ku ñuy wax Rama Jeey ñu am doom kookee nag jotul a génnam néeg sax mu nelaw ñu andi ko fii ci maamam Abdou Koumba Suuna moomee sëñ Baara mooy way juróom sëñ Baara sëriñ Tuubaa mooy way juróom ñaar ñooñu di ñu ngi fii nu tiim tey ji fekk si fi Amari Kébé bon Amari Kébé la mu waxoon am na luñ ci mën a seere tey waaw loolu ndax man fii ma toog tey ci Gelor ci Tuubaa Ngembe amul benn dëkk tey bu ma melal ni moom man bañ naa ko ba ne leen ci taalibe kat laa juddoo ci laa yaru ndax sëñ Mbàkke Madina moo yendu fii ci sama kër baay di sama bisam ngénte sëñ Mbàkke Madina tudd ma tudde ba boppam man kenn tudde ma ko moo ma tudde boppam waaye teewul damay wax sama njaboot gii di sama doom yi taxaw ak sama sët yi taxaw su ma fi jógee nañu ma denc fii ci Amari Kébé ci dëkkam bii loolu dama leen koy wax waaw kon Amari Kébé ku am bon baatin la ku amoon saayir la. ndax maam Amari Kébé Dieng soose bu ñu doon wax alxaaji Arafong Cissé moo nekkoon wayjuru sëriñ Fadilu Cissé sëñ Fallou Cissé moomee maanaam bi mu nekkee nax neex dafa nekkoon it ci waa kër Cheikh Moustapha la wayjuram bokkoon muy maam Arafong Cissé mi nga xam ne ci la maam Amari Kébé jébbul woon ci moom sëñ Fallou Cissé moomu kon day daal di bokk ci sëriñ yi waa dëkk bi waaye day bokk ci njabootu dëkk bi ci la ñu wax ne ci la ko mag ñi yëkkatee suñu bàjjen Ngoone Ndiir yóbbu ko ci keppaaram ngir mu liggéeyal ko fa. ala innani
أرجو من الواسع الحقير بجار المخفى ناصر الحق بالحقير من الواسع الحقير بجاه